jaar-jaar yu bari na xew-xew yu bari yi wëlbati jaam bi dox digganteem ak boroomam ak yi ko ciy buux waaye bu xelam matee rek lépp di lu koy jëmale ci boroomam mu ne kon danga dox ba tiim luy jeex ak lu dul jeex mukk bi nga amee xel nga tànn li dul jeex mukk te mooy li jëm àllaaxira lii jeex di àdduna nga wàcc ko wan ko gannaaw dul gépp di ay ñëngu yoo xam ne xel a koy wommat jëf ci doomu aadama ju nekk di liggéey di jaamu di tawxiid ndax nit du tàllal tànkam du ko bank du yëkkati loxoom wala mu tëral ko du dul tabaxal nañ ko kër ca àjjana tabaxal ko kër ca safara waaye fu mu jëm ci kër yooyu mooy mu ngi aju ci la mu mujjee rek bu fekkee ne tawxiid la mujjee génn àdduna yowoon ca safara yëpp ñu wër sëgale ko keneen bu fekkee na ya nga xam ne nag moo doon li ñu ko tabaxal ca àjjana muy boroom daan waxtaane ci sëñ Tuubaa fi mu waxtaane ci lu mu noonu jëf nag ak sotteem di ci sellal rekk kon bépp coono bépp metit bépp njàqare bépp ñàkk bépp tumuranke lu mu mën a doon rek day jeex waaye jeexit lam fa wëcc mooy li am solo li shaa'ir wax ne natwi l-xayaata fa tatwiina amaanina noo ngi taxañ dund gi suñu mébét yi ñoo taxañ rek muy tam muy dal fi gaaw jege rek naka noonu kon doomu aadama ñëw ci àdduna ngir fóot ñëw ci àdduna ngir jàng ñëw ci àdduna itam ëllëgee li mu doon jàng ñu laaj ko bu war a tàmbalee ci jàng boppam xam boppam bu xamee boppam dana am tawfiq te dana texe waxtu umpee boppam nag bu ëllëgee mu rëccu nga xam ne kon jullit mooy ki fas yéene sellal boppam sellal ay jikkoom sellal xolam ba léppam jag mu soog a génn àdduna ñu ne jullit fu mu tàmbalee ñu ne ci gëm mooy nangu nekku yàlla nangu melam yépp ak turam yépp ak i dogalam ak li nga xam ne moom la yonent yi dige yépp ci luy ñëw ëllëg ñu ne ko nag léegi da nga koy gàttal ci melal boo xam ne dañuy dal di xam ci gën la muy melal dëgg mu ne al muminu ki nga xam ne moo gën dëgg al imaanu bil xayb bi lay tàmbalee mooy xam kumpa loo xam ne xamula ca dara waaye nga gëm ko rek dañ la koo xabaar rek nga gëm ko nga mel ne gumba boobu nga xam ne day palamtu fi mu jëm gisu ci dara waaye danañ ko nag yoon waa ngi nii toppal sa kanam rek bul jàdd ndeyjoor bul jàdd càmmooñ te bul taxaw fi muy jaar gisu ci dara waaye gëm na ne fiñ jubalee njëxam bu doxee rek dana àgg fa mu bëgg a àgg waaye dox bu muy dox bu fekkente ne niñ ko sant ne na ko doxee na koy jéggee jéego yi bët yi teppali ko ndànk muy gis ndànk ba gis fi muy teg tànkam di gis ba gis li ci kanamam di gis ba jàlloog fa mu jëm di gis ba gis fa mu jëm la fa nekk ak la fa am ak lam fa moom mu ngi kon ki nga xam ne moo gëm ngëm ay daraja la gëm gi lay tax a tefe te mooy ngëm gi nga xam ne boo ci amee pepp zarra rek mucc ci safara wala boo ci mucc nit lu yàgg-yàgg da nga ci génn dem àjjana ak ngëm gi nga xam ne moo lay xëcc ba nga mel ne da ngay làmb suñu borom daj ko di ko xool di ko gis di ko dégg ci say nopp mu ne kon ki nga xam ne mooy aji gëm dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi wóoru nañ ko ci seen deret wóoru ko ci seeni alal wóoru ko ci seenu deret nga xam ne jullit ñi duñ ko woon gannaaw ba mu teg ci seen der lu ñaaw mucc nañu ci ay loxoom du leen gaañ du fab seen alal du fab seen dara jullit muslim yi itam mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci lamiñam mucc ci loxoom mujaahid bi mooy ki nga xam ne jihaarante naag bakkanam ba not ko nit léegi
li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane mu di julli goo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko julli woon ni ko waxee ci kaw géej gi lal deram ci kaw géej gi julli ci boppam ni mu toll ak ni mu demee fi ko Sëñ Tuubaa teg bi nga xam ne mu ngi yëkkati deram di ko sànni ci géej gi li ko waral lu mu gisoon lu mu déggoon lu mu gëmoon melaw mu melaw ba tax mu àttan loolu bi nga xamee ne ni ngi koy def na mu melawoo ba mu ko defagul na mu melawoo yoon wa mu jaaroon ba àgg ci loolu ndax imaan moo di ngëm ñu wax ne ay daraja la ngëm gi li nga gëm te gisuloo ko ni ma ko waxee sànq day dem ba nga xam ne yaa ngi ko ci teg sa bët ndax dañ koy yëg goo xam ne day mel ne boo lambee daj ko nga xam ne moom ngay gën a yëg li ngay teg sa bët bi Seydina Ali waxe woon ne su fekkoon ne muy nañu kumpa yëpp du tax sama ngëm dolli ngëm dëgg day àgg foo xam ne dara mënatu koo yokk dara dootu ko mën a wàññi buñ la woon kumpa yëpp du tax mukk sa ngëm yokk bu fekkoon ne li nga xamoon lépp itam weddi nañ ko ba mu set indi la ay tegtal yu tax loolu mënatu la sax mënatoo ko lay feeñ du tax sa ngëm dara wàññi ko bu adduna bépp wëlbati koo woon mais li ñu ne faskat du loolu it du tax yow dara wàññi ko ci na nga ko gën a woon rek ngëm googu nga xam ne fa mu yem ca dara ji ca mujj ca àddoon dogu bi nga xam ne moom la dogu woon mu di dogu boo xam ne gën jaama si dogu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Abu Taalib ñu ko doon aar waa Màkka ñëw nañu ñaari yoon ba ci ñetteelu yoon naan ko artul sa xale bi yëpp doo nangu kat mu wee di xas sunu yàlla yi di dofloo sunu baay yi di fab sunu jaam yi di tekki sunu kaw di yàq sunu commerce bi lépp lu mu miinoon bëgg ko mu duñu ko tere di ko araamal di nu gàttal di nu ko nangu bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne jàpp ñu ne Abu Taalib dana ko beddiku ndax tiisaayu jamono bi mu gis ne ko su fekkoon ne dañoo ma jaaxaale fab jant bi ak tàngaayam ak diisaayam teg ko ci sama ndeyjoor fab weer wi teg ci sama càmmoñ ngir ma bàyyi nii du ma ko bàyyi mukk ba mu may dee wuute xam ne loolu moo di ngëm boo xam ne àgg na fa dayob ngëm moo di dogu bu àgg fa dayob dogu teg ko mooy mottali dogu teg ko takku boo xam ne bu fekkoon ne asamaan si suuf si dafa tàkk di jër it yow ci sa bopp du tax sa ñaaw sa rafet njort ci yàlla dara wàññiku ca wala gëm ki ko gëmoon wala mu tax nga yox dara wala dara wàññiku ci yow loolu lépp dafay wane jaar-jaar yi mu jaaroon naa ci téere tubaab boo xam ne di ko bind dafa jàngoon dunduk sëriñ bi wax ci li nga xam ne tubaab ci boppam foofa la xelam toll ndax li mu gëmul di nga xamul luy diine benn bis jant bi so kër Sëñ Tuubaa safara jàpp ci di tàkk safara yu jàpp ba nga xam ne rëy na jafal fa bay waxtu wi jot mu ne nan dem ci jàkka ji waajal leen julli gi nan dem julli ji tubaab yi ñoom li ñu wax ñooy dafa afoole xamuñu luy ngëm xamuñu luy nit koo xam ne àgg na ci safaraan nga fa yem ci moom ko wax su fa yem ci moom bëggatul dara lu dul yàlla xolam dara nekkatu ci lu dul yàlla li yàlla digle dara ci àdduna mënul a tax lu dox ci diggante bi ba mu yéexe ko wala nam ca saware woon wala nam ko daan teewloo mu teewloo ko dara mënul a tax noonu nga xam ne noonu la ñaaxe ñu ngi jëm ci julli di wala ne safara wi tàkk xam nga ndigal rek lay topp te fañ ko yem loola yem te safara day daal di fàttali aji gëm ji dëkk safaraw àllaaxira ndax safaraw adduna ndegam moo mën a yàq mën a laal yaram mu metti mën a yàq lu bari rawatina safara wa nga xam ne buñ ko misaalee ci fii day mel ne ndox ak safara wii mu boole ci njàmbaar gu tax xeeti métital yi xeeti tiis xeeti xañ xeeti tumuraanke liñ ko def yëpp
musula tax dara ci jaamu yàlla mu wàññi ko wala mu gën ko woyofal tawat mënu la tax sori ay mbokkam ak ñi nga xam ne mënu la tax ca digg noonu yi nga xam ne ñoo gën a mën a xor ñooy ñëw fa la gën a mën a sellale jëfam fa la gën a mën a matale jëfam fa la gën a mën a wan noon yi nga xam ne mooy li ñu gën a bañ li ñu ko gën a meree mu àgg ci maa ngi itam maa ngi boo xam ne du ci doon aadama mukk fu mu nekkul am na kilifa bu mag koo xam ne ci kilifa yi jaxasoo na moom nee ñu nettali bis ne koota jaxasoo na moom am na bis bu nekk ak geneen kilifa bu mag ci këram ñuy waxtaan ba mu ne sëñ ban ba nangam nangam mu ne ko tudd nga ko la du tudd nga xam ne du tudd ay yibi nit mukk du tudd ay yibi dara du sikkal dara ndax di ngeen ni waxee ne il basiratu ka mislil basari yamna'uha ka darratin min nadari gisub xol moo di basira mu mel ne gis bët ni nga xamee ni li gën a tuuti bu duggee ci bët dana tax nit ki dootu mën a gis bu baax gisub xol noonu la xeebadee lu xaraam wala lu ñu sib wala lu ñu tooñ xool dara ci awray jàmbur wala xalaat dara ci ayibi jàmbur wala tuddi ci sa làmmiñ dara ci lu neexul nit ñu nga xam ne bu fi nekkoon bu ko déggee mu naqari ko ñi nga xamee ne noonu la bët xeebadee lu toll ne fu suuf ci tere koo gis wala géré ko noonu la basiira gisub xol noonu la fattoo ci lu gën a néew ci tooñ ci lu wuuteeg maanu loolu moo tax moom mu doonoon koo xam ne ak maanoom dafa mat boo xam ne dara mënu koo wàññi nekk li ne ku ñu as Sufyaan Sawri nee na man de suñu borom xañ na ma julli guddi ak naafila guddi ni mu amee daraja ak ni muy yool boo xam ne du jeex mukk ci bàmmeel ndax yi nit ñi jëf ñu di leen dencal yool ba ci bàmmeel yëpp ñu di fa tëdd ba ba saa di taxaw ñu di ko jëriñoo julli guddi moo ci gën a bari moo ci gën a yéex a jeex mu misaal ko ci misaal yi muy wax ni wa qaala sayxuna alxakimu Sawri jazaahu mawlaana jazaa al xayri xarimtu an aquma billayaali xamsata ashhurin ala tawaali min ajli danbin waaxidin fa tuila fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijaali wa fi lbukaa'i fa qultu fi nafsi za muraa'i hada li anna charra yatoo abada li charri wala xayru li xayri in bada Sufyaan Sawri nee na suñu borom xañ na ma julli guddi ak yool bu mag bi ci nekk juróomi weer ci bàkkaar bu tuuti bi mooy dama gis kenn ci góor yàlla yi muy jooy di julli di jooy wala muy jàng alxuraan di jooy mën a wax ci sama xel rek naamu ma ko ci sama lamañ mu ne kii da day gis tal suñu borom daal di may jafeelal julli guddi ba ma am juróomi weer mun maa julli guddi noonu la ko sëñ Tuubaa nettalee boole itam ci kawe jooju nga xam ne bëggul benn minute rek wala benn seconde boo xam ne romb na ko ci dundam te jëfu ca loo xam ne dana gërëm loo yàlla wala dana ko jëriñ ëllëg wala dana xett li mbindeef moo tax mu ne fa daatun wa raaxatun la yuusira shaxsan araada an yakuna muusira nooflaay ak neenal jamono du jëriñ mukk koo xam ne nam mën naa am dara ëllëg moo dinu jàng itte ju rëy ni muy barkeele dundu nit ak ni muy bare li yoon ëllëg ak ni muy fóoti nit ki ba xolam set ak ni muy jegale nit ki yàlla tax ki la ëpp yitte rek léegi mu raw la ci yàlla mu dal ne inna allaha yarzuqu al ibaada bi qadri himmatihim suñu borom dina wërsëgal jaam ñi ci kem seen itte wërsëg nit ay xeeti wërsëg la am na ci wala maa ngi ñu ne wërsëg ñaar la wi lay sàkku ak wi ngay sàkku wi ngay sàkku boo toogee doo ko am wi lay sàkku nag boo doon nelawit mu fekk si la waaye wërsëg ëpp na ñaar ëpp na ñett ëpp na ñeent wërsëg yu bari la am na wërsëg ci xeeti wërsëg yoo xam ne xel a koy joxe am ci yoo xam ne ak njàmbaar a koy joxe am ci yoo xam ne fulla a koy joxe am ci yoo xam ne melaw biir wu rafet a koy joxe ak wërsëg yoo xam ne ab juddu rek a koy joxe wërsëg yooyu yëpp bu ci nekk la koy joxe rek ko mën a indi waaye leneen mënu koo indi wërsëg yoo xam ne ittee koy indi mooy yu gën a màgg ci wërsëg yi gën cee am njëriñ ndax moo ci ëpp solo
dem nañ ba xeeti jaamu yàlla yi sax ñu wax ne bi ci gën a metti ak bi ci bakkan gën a sit nga xam ne nit ki dafa am njàmbaarug not bakkanam moo ci ëpp tuyaaba moo ci gën moom nag itteem mu ne su ko xalaat bu mu bëggee xam itteem nanu seet rek li shaa'ir bi wax lahu himmamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajal min ad-dahab nee na am na ay xeeti itte yu bari yoo xam ne ya ca gën a ndaw rek amul fu mu yemi ya ca gën a màgg nag moo gën a màgg jamono maanaam moo gën a gudd jamono gën koo yàgg gën koo rëy jamono day lu ko gën a lu ko sut doy na waar moom la arab yi wax tuqillul jibaala rawaasiya am na ay xeeti jikko yoo xam ne xeeti itte yoo xam ne bu seen borom jublu woon ci montagne bi dal ko fi jële bu ñu yàggee dund rek jële ko fi mais ko noonu ak wegoom loolu sëñ Moussa ko di ko waxe naan te jéegoom yi du jéggee te yoonu jàkkaam ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam jéegoom yi du jéggee te yoonu jàkkaam sëñ Tuubaa bi jéggi mukk jéegoom jëme ko si lu dul lu yàlla bëgg wala lu yàlla nam wala lu yàlla santaane wala lu yàlla sant jaam ñi ngir màggal ko wala ngir tagg ko ba ñu xam ko kon fegu bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ci mat buñ ko nattee ci àndaar yu mag yu mat ya àndaar yu mat ya fiñ cay mat fiñ cay yëpp nga xam ne buñ ko ci nattee mu mat jikko yooyu ñëpp daf koy boole sàmm ca sàmm ñu ngi ko waxee ci neex gi nag ida chita an taxya wa diinuka saalimun wa xaduka mawfuuru wa irduka sayinu lisaanuka laa tadkur wala lisaanaka ishtigaal laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awraatun wa linnaasi alsunu fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuriha aynu linnaasi ayunu mu ne boo bëggee dund sa diine mucc sa cër rëy sa der wi itam ñëw sa lamiñ wi bu ci waxtaanee ay bi nit ndax am nga ay ayib te nit ñi am na ñuy lamiñ waxtu ko sa bët yi xoolee ayib bi nit ñee ko yow sama bët yi bul xool ayib ndax am na ay ayib kët te nit ñi am na ñuy bët ma xool mu boole ci cofeel bu mu sopp boroomam ak yonent bi doon jaamati sopp ak nam ak xeetu ishq al mahabba dafa am al ishq am ahlu tasawuf li ñuy wax mahabba cofeel la goo xam ne day far ci xolub mbindeef mi lépp lu dul yàlla ishq nag day doon cofeel goo xam ne doo mën a muñ doo ko mën a muñ doo mën a muñ benn gendi ku bët te jubluwoo ci moom wala gisuloo lu jógee ci moom mahabba ci boppam ay daraja la wa xeetu cofeel ñi nga xam ne ahlu tasawuf ci la ñuy njëkk a jaar bala ñu àgg ci ishq gis ngeen ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne kenn yónnee gu ko te ci leew xolam yëg na màggug suñu borom gi fi mu dëkk fépp ak li ko wër kenn xamu fi yàlla kenn jaamu fi yàlla kenn waneewu fi yàlla nga xam ne bu doon tegtalu du gis lenn lu ko tegtal yàlla waaye xolam bu leer boobu tax na mu yëg màggug suñu borom gi akuk nekkam ak nguuram gi ba mu mën a nit ñi daan dem ci xunt muy wax xeeru xiraa yóbbu wëbbal di fa toog weer wala weer ak ñu topp nekk ci xeetu jaamu yàlla ak di ko xalaat di def tafakkur maanaam méditation noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccoon nit ñi di sax ci wéet ngir mën a xalaat boromam arab yi inna muhammadan ashaqa rabbahu muhammad al ishq moom baat bi ci boppam li muy tekki ci arab mooy bëggeelu góor ak jigéen waaye buñ ko indee ci tasawuf mooy cofeel goo xam ne dangaa sopp dara ba yëgatoo leneen li nga sopp rek nga xam ne mënatoo toog te gisuloo ko wala gisuloo lu sa bopp nga xam ne kon mahabba ngay njëkk a jaar soog ci àgg ci sopp bi nga xam ne sëñ Tuubaa matal ne mboolem darajay mahabba ba nekk ci sopp ba dugg ci ishq boobu nga xam ne
mooy gën jaa kaway cofeelu jaam sopp bu mu sopp boromam nga xam ne li ko indi mooy xam bu mu ko xam nga xam ne kenn mënu la sopp loo xamul xam gi mu xam boromam ndax xam-xam bu bari bi nga xam ne moom la suñu borom jox ñu ko ci ko xamee ci bi mu tàmbalee te ci firi alquran xam bu metti bi nga xam ne moom la xam alquran xam kumpa ni ak li ci suñu borom ñoom mu dem ba xam ne moom ci boppam fa ca xam-xamam yam xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah suñu borom rek ci boppam moo xam taawil bi dëgg nga xam ne yonent yi ak li seen xam-xam di bari fañ ca yam aarifoona billahi li seen xam-xam bari fañ ca yam ñi nga xam ne ay ulama rek lañu ñu ngi jaar ci sharaa yi ak taawil yi ak tafasir yi waaye ñi nga xam ne nag am nañu maarifatu billahi ñoom dañuy dem ba xam loo xam ne nit ñi xamuñu ko ñu gis ne taxul mu jeex nga ne nga ca kanamam ñu ragal nag a wax li ñu xamoon ndax xamuñu ne yeneen i kumpa yu leen te mu ngi si biir li ñu yaakaar ne xam nañ ko wala déet moo tax ñuy ragal firi alquran loolu moo tax ci baatu ma'iya boobu waxtaane nañ ko lu bari ak li fi ànd su borom ànd ak jaam ñi wax ko ay yoon ci alquran bi nga xam ne waa gànnaar werante nañ ci duñ ci dellu si waxtaane nañ ko lu bari bi si waa gànnaar werante lu bari te bind ko liñ leen ci dindee kumpa xamal na leen ne xam-xamam moom ci boppam kenn xamul fu mu yëwee ndax nee na nit képp koo xam ne ànd boo ci darajay mushahada fokk seytaane mën naa jax-jaxal sa xol te ku seytaane mën a jax-jaxal sa xol mun loo dégg alxuraan dégg gete wax dëgg-dëgg mu xam le ne itam ne suñu borom ku xamul jëmmam gën a mel dëgg-dëgg mënuloo xam ànd ak jaam ñi nan la ànd ga deme moo tax sëñ Moussa Ka di wax naa ñi xam yàlla ak ñi xam yonent ca baaxoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam ndax yoon bi nga xam ne bi mu settantalee yoon yi nga xam ne ci la góor yàlla yi jaar ba àgg ci suñu borom mu gis yoon yëpp parce que yeneen fent yoon woo xam ne kenn mu see jaar te kenn xamu ko woon mu xott yoon woowu jaar ca moo tax mu ne ñi xam yàlla ak ñi xam yeneen ca baawoon ba tey kenn jaarewul fa mu jaar boromam xam-xamam bu yaatu bu xóot boobu nga xam ne xam na ko boromam moo tax mu xotti ci yoon woo xam ne kenn du ko ca xatal te kenn jiituwu ko ca te kenn du ca jaaraat bi nga xamee ne nag xeeti xam-xam yooyu fees na ca dell ngëmam ak foo xam ne mooy yemukaayu ngëm nga xam ne kashful xitaa yi du ko yokk yàqi mukk ak dogoom ak tekkoom ba nga xam ne ak njàmbaaram nga xam ne ak wóoloom yàlla nga xam ne ak maandoom ak fegoom ak wattandikoom yëpp tax na xolam lu dul yàlla mënu cee dugg xolam sell boo xam ne mooy bi nga xamee ne mu ngi fi jóge nag war a jëm ci géej gi nga xam ne lépp loo xam ne jullit daawoon na ko sàkku ci digganteem ak boromam amal naa ko ba mu mat sëkk nga xam ne kon mel na ku raxas ndabam ba mu set nga xam ne dafa war a bég léegi ñeekal ko ba mu fees moo ko dese mu maqaamaati yaqin ni ñu toll nga xam ne jeexal na ko iman dara desiwu ko ci yaqin dara desiwu ko ci maqaamaatul yaqin yëpp jeexal na ko nga xam ne melo yu rafet yëpp itam kër biir boppam ba traqiya ba yonent bi salaatu ndax bi nga xam ne wax na ne yaa xayra maaxi maxa junaaxi maal mazaay waxta si bàyyi yow ngeen ji aji far ji nga xam ne far nga samay bàkkaar far nga sax sama caaxaan ak samay tax ba may xaleel nga xam ne kon moom ba muy gone lu yàlla baal la tàggoo woon lépp loo xam ne dina dox diggante jaam bi ak boromam nga xam ne kon lépp loo xam ne xajul ci bët wala bu duggee ci bët dana metti nekkul ci xolam digganteem ak boromam nga xam ne kon li ñuy wax àgguwaay àggana ci mu des léegi ngërëmul boromam loo xam ne rek liggéeyal na ko nag ba mu gërëm ko moo des ne kon li des léegi maqaama yi ñu wees yëpp muy juróom-ñaar ci buñ ko jaaree ci nufoos yi an nafsul kaamila mu di jëmm joo xam ne xarqu aada li ñuy wax xarqu aada xotti baax la ci adduna di benn
mu'jiza maanaam benn kéemaan ci kéemaanu yonent bi sallallahu taala wa sallam nga xam ne suñu borom leeral na goxi xol yëpp ci aw meloom ak jëfam ci penku ak soowu mu teg ca nag léegi farlu goo xam ne amul sonn amul tawat amul yokkat amul sàppi dara du ko sàppi nga xam ne ni mu meloon tey bu ëllëgee dafay yokk ba nga xam ne bu geesoo maqaam ba mu toll woon démb day tuut fa mu yemoon démb ak fa mu tegoon boromam démb ngir gën a xam gën a xam yàlla tey bën bi mu ko gën a xam tey mu seet fa mu ko tegoon démb mu rus teg ko bàkkaar ba di ko bal xam ne seeni bàkkaar lu mel noonu la demee mu mujj nekk koo xam ne mooy barkeb réew mi di barkeb dund gi ni Cheikh Ahmadul Busiri waxee ne yumnul muhaymini fil ardina waarisu xayril alamina bisil afaaqi tartasiqu ñu wax naan man lam yakun bi xabibil Mustafa yasiq fa innani bi xabibil Murtada asiqu yumnul muhaymini fil ardina waasiqu waarisu xayril alamina bisil afaaqi tartasiqu moo di barkeb suñu borom mi nga xam ne mooy muhaymin ci kaw suuf yi waaye su xayril aalamiina mooy aji tànn ji ki gën ci bindeef yi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci barkeem yi bindeef yi di amee seen wërsëg wi leen yàlla di wërsëgal yéen afaaq tartasiq ci mboolem gox yi nga xam ne daal ci misaal daal nekkoon na koo xam ne li ñuy wax naadiratu zamaan kenn ku néew nga xam ne ku mel ne moom li muy ñëw si jamono bu néew la nga xam ne taaru adduna la woon li mu jàngalee nag mboolem xeeti na nit di sellale boppam ba bokk si yàlla ba ñu nangu ko ca xadra ba ndax xadratul qudsi kat benn dàq boo ko amee ci sa xol doo fa dugg boo jubee béréb ba ñu bëgg la dina jàngal nag naka la ñuy selle nun sellal suñu bopp nga xam ne dañuy yell ci mën a toog ci béréb ba di dégg ndéey bokk si ñu xam secret ya bi mu ñu jàngalee nañuy yare suñu bopp nañu settalee suñuy xol ci jikko yëpp mu jàngal nu nag nañuy defee tafakkur moo di li tubaab yi wax méditation bu xamee nu ne képp ku dul méditer képp ku dul wéet di xalaat sa xol bu dee la xam ne dërs yooyu mu ñu jox dërs yoo am solo la mu xamal nu ne tafakkur boobu mooy dindi gumba xol ci xolu borom ndax alquran dafa ne wa man kaana fi hadihi ama fa huwa fi laaxirati ama wa adallu sabilan képp koo xam ne dese nga ci tomb gumba ci adduna ci sa xol lu néew bu dama feyaamee moom ngay dekkee ndax doomu aadama ñaari xaaj la xaaj boo xam ne ñam lay dunde ak ndox ak noflaay ak wér-gu-yaram ak nelaw ak xaaj boo xam ne jaamu yàlla lay dunde te mooy roo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dugul woon ak ni seytaane yi biiw ci xoli doomu aadama yi te fi mooy seen bànneex ak adduna ak mer kon ñi xool malakutu samawaati wal ardi yi mu ni nag ñu ngi ne almaru bi himmatihi yatiru xamal nañu nag ne itte moom bokk na ci gànnaay yi gën a am solo ci doomu aadama yi war a rëbbee ak texe ba am ko mu xamal nañu wakkilu ci yàlla du wàññi te daf koy yokku ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu lahu suñu borom kat am na jamono yoo xam ne day tibb leeram yi di ko wesaare waaye na ngeen fexe ba taatanu ko ni nga xamee ne béréb yi dafa am béréb yoo xam ne ñoo gën a ëpp rawxaane jaamu fa yàlla mooy gën a ëpp tuyaaba ñaan fa mooy gën a nangu noonu mu amee ci béréb yi amee ko ci jëmm yi amee ko ci jamono yi noonu la amee ci béréb yi noonu la amee itam ci li ñuy wax zuruuf yi circonstances yi moo tax ñu ne man la ja wala ja képp koo xam ne kii góorgóorlu nga te bañ a bàyyi xam ne doo yokkat da nga mujj ubbi bunt yi képp koo xam ne wëndeelu nga di làmbatu itam da nga mujj daj képp koo xam ne itam dëgër nga dara mënu laa dàq da nga àgg fa nga jëm moo tax arab bi ne axlaq bi sawi an yaxda bi xaajatihi wa mudmin al qar lil abwaabi an yalija kenn ki ne la astashilanna saaba aw udrika al muna fa min kanat al amalu illa li sabiri kon nag farlu ak attana sonn
boo ko defee mooy tax ñu natt la ca àndaari mat ya mu am nag ci jamono yenn doomu aadama di toll ci diggante yoo xam ne lu dul fit ak njàmbaar ak farlu du ko tax a rëcc bu fekkente ne lenn manqué na ci yooyu li mu liggéeyoon li mu weesu woon lépp mu ñàkk ko waxtu woo xamee ne nag matal na ba jàpp loola boole lu mu doon bëgg rek dana ko am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi nga xamee ne Badar dañ ko misaale ci ay yeneen i conférence ñetti téeméer ñooñu dajeeg junni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu doon ñaane ne suñu borom waxtu woo xamee ne kat diggante bi nu toll kat mooy diggante bi gën a rëy ci lislaam ci la yàqu lislaam ci la fayam nekk ci la tàkkam ba faw itam nekk ndax kuréel bii waxtu woo xamee ne dee nañu ci xare bi kat wala dàq nañ leen lislaam dootu taxaw dootuñu la jaamu ci kaw suuf aka loolu sëñ Tuubaa mu nga xamee ne mu ngi julli ci géej gi diggante bu demee noonu la toll woon diggante bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet lu mu gën a bëgg ndax nee na ju électoratu ay nii fi salaati nga xam ne ñett yi mu wax ne bëgg na ko ci àddina waxtaane nañ ko ba tàyyi lu bi ci nekk lu ko waral ak lu tax julli nag nee na mooy li gën a sedd xolam julli mooy li nga xam ne mooy li ubbi bunt yi nga xam ne mooy bunt yërmande suñu borom mooy ubbi bunt texe boo xam ne dootu tëj mukk te doomu aadama bi day toll foo xam ne jafe-jafe bi nga xam ne julli rek moo ko mën a jàpp bi amul leneen lu ko mën a jàpp bi gaa ñi nga xam ne dañoo xam yàlla bu boobaa seen xel yëpp ak seen xol yëpp day dellu si julli rek julli gi nag bi nga xamee ne yonent bi salaam toll na ci diggante boobu nga xam ne waxtu waa xamee ne ahli badrin bu leen yéefa yi gañee rek l'islam fay sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ni ko Muusaa ko waxee ne dogam kan ak dem gi wala nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraal bu fekkoon ne demoon na ci géej gi te dellu siwul julli dootu am ci réew mi tubaab bi dana dox diggante nit ñi ak l'islam ba weddi loo leen te duñu am réew yu dëgër yoo xam ne dana tax ñu sax ci mooy li nga xam ne moom la Seex Muusaa Ka wax diggante boobu nag nga xam ne mu ngi agi kon ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi fas yéene mu bañ a ànd ak njàpp ba waxtu wi raw ko ndax moom lu yàgg-yàgg fukki junni magam buñ ko laaloo nit mënu la yàq njàppam waaye nag ina ma musrikoona médecine dafa sellal boromam ba nga xam ne du nangoo julli mukk te du njàpp mu bees la amee lu mu amee njàpp bu waxtu jotee balay kàmbar rek fokk mu jàppaat njàpp mu doy rek lay jullee mës nañ ko wax mu ne buur wata goor lañ ko jox kenn du ko jox yàpp wu fanaan maanaam njàpp moo xam ne julli woon nga ca wala jàngoon nga ci alquran du taxawati ci kanam mu yàlla di ca jaagoo si ndax aw desit la koy jàppee waxtu woo xamee ne nag kooku xam ne sobe la laal na ko bu ko laalee faw mu dellu ci mëneet njàppaat faw mu jàpp xam ne nag diggante bi mu toll mooy diggante bi nga xam ne ci la lislaam yu réew mi aju mi nga xam ne noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee li des ñii seeni pexe la ñu taxawal pexe yi nga xam ne xalaat nañu ba ràbb ba tëral plan bi nga xam ne ci seen xel mooy bi gën a jub moo di fexe ba faat loo ko waxtu wala yeex na koo julli loo loolu la ñu koy mën a defee kenn du julli mukk te àndul ak njàpp mu bees mi ana lan la ñu yaakaar ñoom ne moo ko mën a tàggaleeg moom ca loolu la ñu dal ñoom di taxaw rek waaye nag bu ñu seetee ci diggante boobu nag ci la mbir yi nekk bu ñu seetee ne Sëñ Tuubaa jamono bu fekk na amatul tànn ak tànnoot seey na ci biir tànn suñu borom gisatul lu muy tànn wala lu ko gënal lenn diggante suñu borom rek la seet gisatul ak tànnam maanaam fana ixtiyaaru fi ixtiyaarillaahi tabaaraka wa taala lépp lu mu mën a doon ci adduna muy lu neex muy lu rafet muy lu ñu bëgg muy lu ñu ragal dee na fi xolam ba yëgatu ko loolu mu ngi mel ne lu amatul dee na ci xolam sàmm gi mu sàmm itam ak sàmmanteeg ak suñu borom tabaaraka wa taala teew na ci xolam rëy bi nga xam ne moom mooy suñu borom rëy yëg gi mu koy yëg gisatul dara gisatul pexe yi gisatul géej gi gisatul xàmmeetul ndox ak safara xàmmeetul jant ak weer xàmmeetul guddeeg bëccëg li nga xam ne moo taxaw ci kanamam mooy waxtu yi ndax waxtu bu ñu toll waxtu bu jotee day ñëw nga ko jot na julli ma ni nga xam ne nag noonu lay gisee biir bi ak bitti bi ngir sell boo xam ne xolam sell na ko ba dara amul takk-ndoor ci xolam lu dul yàlla
noonu nga xam ne sellam di xol bi sell taxoon na mu ne afawtu anil a'daa'i turran ba nga xam ne jàppaletul kenn lenn ki koy defal li gën a naqare ak li gën a metti ak ki koy defal li gën a baax ñoo yemoo fu xolam mu ngi seet rek li yàlla bëgg diggante boobu nga xam ne toll na foofu màggug suñu borom gi fees na xolam gisatul dara leneen nekkatu fi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne su fekkente ne jaam ragalul dara lu dul yàlla suñu borom du xam lenn xiin ci kawam Abdullah ibn Abbas bi nga xamee ne loolu xista la boo xam ne waxtaane nañ ko nangami yoon ci conférence yi taxaloon ñu dellu ci gaynde la woon boo xam ne tax na nit ñi doon dem taxaw bañ a tee dem ndax gaynde gaa ngi ci yoon wi ci seen kanam bi Abdullah ibn Abbas ñëwee jàpp ci nopp gaynde gi wamat ko ba mu sori mu wekk ko mu dem mu ne ko ndax yow da ngay yonent gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne déedéet dama digg sallallahu alayhi wa sallam naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul yàlla suñu borom du xiir dara ci kawam Sëñ Tuubaa xam na ne géej gi suñu borom du ko xiir ci kawam ñëmuñu koo labal ndax ragalul lu dul yàlla xolam bi dara lu dul yàlla nekku ci xolam bi dara lu dul julli waxtu yàlla yu nekku ci amul dara loo xam ne lii gisati na ko lu dul loolu rek ndax foofu nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko da ngay liggéey te da ngay dellu si seet lootul loolu li mu seetlu léegi moo di waxtu wu jot rek ngërëmal suñu borom li muy wut te bëggul dara xañ ko ragal gi mu ragal suñu borom ba ragalatul gi lenn bëgg gi mu bëgg suñu borom ba bëggatul lenn yooyu yëpp taxaw ak màggaayu waxtu wi ak màggaayu suñu borom tabaraka wa taala mu daal di def la muy def la cay xew yoonam nekku ca seetu ko bu ko leeroon na itam lii suñu borom di def ci beneen jaam beneen bu muy doon nit la ciy def it dana def ndax xamatul ndax ma nga tàmbalee ca bi nga xamee ne nee ñu conseil privé bi woo nañu ko mu dikkee ci ni ko wala fii di nettalee xamul na mu demee bi ñu bindee kayit signaloo leen ko ne kenn ku nekk ca ñeen jàppoon da ngay wane ne amul benn buur bu dul borom daal signé biñ ko wanee mu ne nañ ma indil xalima bu mosul bind fenn xalima bu bindagul fenn mooy plume boo xam ne mosul bind ñu indi ko biñ ko indee mu daal di bind ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu maa ngi seede ne amul benn buur bu ñu jaamu bu ñu war a jaamu bu dul yàlla boo nga xamee noonu mu seede woon ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla yàlla yi nga xam ne moo teewoon fi xolam bi nga xamee ne teewal nañ ko ci seen kanam te mu xam ne dajal nañ seen i pexe te moom rek ko tax moom rek leen tax a jóg moo seen pexe wee ak géej gi ak safara wu doon tàkk lay male képp ndax suñu borom lii suñu borom wax tabaraka wa taala yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa daa'ina ilaahi bi iznihi ñu ngi koy faral di wax rek ne wa daa'ina ilaahi bari na kuy woote jëmee ci yàlla bari na waaye bi iznihi mooy la jafe nga xam ne suñu borom boppam moo ko digal jox ko ndigalal woo ca keroog ba mu ko nee rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihi bi dërsi sa ñii ànd ak yow na nga leen yare li ahlu tasawuf di wax ay himmatu waaye bu leen yaree jàngale teewul moom nee na xam nga ne jàngale kat farata la ndax jàngale lislaam ji moo tax ba mu jàngalee tamit dafa samp ay daara ñuy jàngale na nga xam ne noonu la ñu war a jàngalee di bind it ak ay téere lépp loo xam ne war nañ koo xam ci lislaam mu bind téere bind ci tawhid bind ci tasawuf bind ci fiq bind ci teggin bind ci yar bind ci lépp teewul nag muy yaa saxaabaan yi maanaam ñi ànd ak moom bil himmat wala bi di ko topp muy jël garab bi di ko feet waxtu waree yokk waxtu waree wàññi ak waxtu waree def leneen noonu la toppee murit bi nga xam ne ku agsi day xam lan mooy sa jàngoro rëy la wala bëgg daraja la wala bëgg alal la wala kañaan la wala tayyel la wala lu ñu mën a doon wala bëgg ñam la muy seet garab bi nga xam ne moo lay faj yow mooy itte noonu la nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon yaay murid yi di tërbiya di tarqiya bi ñu ko nee rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihi bi dërsi booba jógee ko fi booba la ko xamal ne wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi ci la bokk day woote jëmee ci yàlla waaye ci ndigalal yàlla ndigal nag yow wuuteeg lu dul ndigal ndax bépp turu yàlla wala lépp lu ñu santaane ci alquran farata la waaye bu fekkente ne al ilmul am mooy ndigal li nga xam ne suñu borom daf ko digal jullit ñëpp niki ñi ngay tudde yàlla udkuruuni adkurkum washkuruuni wala takfuruuni ñi nga xam ne noonu la suñu borom diglee ngay sant suñu borom tabaraka wa taala di ko màggal di ko jaamu di julli ci yonentam bi bu fekkonte ne yow mi nga xam dañ ko jëlee ci alquran wala nga jàng ko bu yoo ci def bu fekkee ne ki nga xam ne am na ci al ilmu xaas bu defee benn yow nga def junni loolu yëpp la wala ngeen wemle
bi isnihi jooju nag mooy kon li gën a am doole wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi fekk na bi mu daataan dem ci géej gi suñu borom jagleel ko loolu le wante bàmbaay ngërëmul li tax suñu borom daal di koy roy loomu ko kenn dul ulul azmi min ar-rusul ulul azmi mooy ñan mooy juróom ñi gën a foor ci yonent yi booba la ko xamal ne yow ku ñu tabax nga ngir mbir yu mag ngir nga dégg ko mbir yu mag ngir nga xettali mbindeef yu bari ngir nga jëf yu rëy ci kaw suuf nga xam ne kaana maxluqan lil jullaa maanaam ngir umuri al inzam suñu borom def ko ngir mbir yu mag ngir mu war a yenu bu rëy ngir mu war a jëf ju rëy joo xam ne mooy leeral kaw suuf si ak ñi ci nekk di xettali mbindeef yi moo tax mu ne ko fasbir kama sabara ulul azmi nga xam ne booba dafa engagé ba moomatul dara jox na boppam lépp suñu borom li ñuy wax ne wal juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi tabe ba yëkkati sa bopp tabe ko joxe ko mooy dayo mooy gën jaakawe dayo yi tabe joxe nga ba joxe sa bopp joxe nga ba joxe sa lépp ba yëkkati sa jëmm joxe wal juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi booba àggoon na foofu loolu moo taxoon kon suñu borom ci boppam garandu ko tabaraka wa taala ndax suñu borom dafa wax ci alxadisul qudsi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali alxadisul qudsi mooy la xam ne suñu borom daf koo sànni ci xolu yonent bi muy wax yàlla te namul muy alquran nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam li ñuy wax message bi maanaam mi la ko suñu borom xamal ñu wax ko ci waxinu boppam bu ko alquran moom na ko suñu borom waxe tabaraka wa taala na mu ko waxee la koy jox Jibril noonu la koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ci yokk xaraf du ci wàññi xaraf yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam du ci yokk xaraf du ci wàññi xaraf nañ ko waxee woon ba ci juróom-ñaari jàngeen yi juróom-ñaari riwaay yi ba mu jeex loolu mooy lu ñuy wax texte révélé wuti naa texte inspiré alquran moom ñoo tax muy tawqiif fii bindin wi li ñuy wax garaaf yi bindin niñ ko bindee lu njëkk wañ ko bindee lu ci nekk am na lu ko waral kenn waru caa yokk kenn waru caa wàññi noonu nag la mu wute kon alxadisul qudsi ci darajaam moo tolloog yeneen wax yi ñu daan wax yeneen yonent yi nga xam ne ñoo koy wax ci seen làmmiñu bopp daan nañ ko xamee ak yàng ba ñu dégg noonu mu waxee ne waxtu woo xamee moom suñu borom sama jaam dox na jëm si ci man ma waxu ci maanaa jëm si ci moom bu waxoo jëm si ci man ma ñukk jëm si ci moom dafay wane ne suñ borom waxtu woo xam ne jaam bi am na yéene ju mag ci jëm si ci moom rek daf koy gàttandu maanaam daf koy yombalal yoon wi daf koy gën a xéer ci boppam ngir mu gën a agsi ndax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na suñ borom li muy bëggee ci tuubug jaamam moo raw ni aji mar ji ñu jox ko ndox mu sedd mu war koo naan noonu mu neexee ci moom ngir yërmande ju bari ji ba nga xam ne boo doxee benn jéego jëm ci moom mu dox ñaari jéego ñetti jéego ñeenti jéego jëm si ci yow moom suñu borom tabaraka wa taala kon jëmm ji nga xam ne nag fab na léppam jox boromam suñu borom moom léppam xajul fenn tax tuuti yàlla moo xaj ci jaamam waaye booba li ko taxaw na jóg ba tey ni ñu ko waxee woon rek nee na moom fa misaal na ko misaal yooyu jaar nañ ci ay yoon fa la ñu ciy jaar li ñu koy gàttale rek moo di xetti mbindeef si moo ko taxoon a jóg dafa doon xare ngir nit ñi am jàmm dafa doon xare ngir nit ñi am jàmm ndax sil mu la def bañ al istislaam mooy jébbale sa bopp ngir yaakaar ne kon da nga am jàmm waaye xeex ba ñu xam ne mën a lii nga dara nga jàmmoo moo ëpp doole istislaam jébbale sa bopp ngir bëgg a am jàmm waaye sil mu itam li ko ëpp doole mooy nga xeex ba not bañ xam ne kenn mënu la dara li nga doon bañ démb ba tey yaa ngi koy bañ la nga doon def te neexul ba tey yaa ngi koy def te mënul la koo tee def mu bàyyi la ca loolu moo di xare ba daax mooy xeex ba not moom nag mu fag gànnaay yi gën a mat gànnaay yi gën a yomba xeex neex a xeexe moom la doon xeexe mooy laa taqnatu min rahmatillah lu metti metti sa yaakaar yàlla sa njàmbaar sa ngëm day gën a yokk rek lu mbir réy daf koo sag dolli ak gëm du sukkandikoo ci mam bu ku dul boroomam waxee ndax nit nga xam ne dafa def istislaam kat
léegi moom dañu dal di xam ne bokkaale na ca ka mu def istislaam ci moom lépp lu mu am ko fépp fu mu dugg ko lépp lu mu tooñ na ko te yàlla nag allahu anjaxu maa talabta bihi lépp looy sàkku yàllaa ko am bu fekkee ne wacc nga lépp jublu ci yàlla yaa nga jëm fa nga xam ne la ñuy sàkku fa la jëme tam jox fab sa bopp jox yàlla doon gépp ñu waxoon moo tax ne saayir bi ne Muusa wa Ibrahimu lamma sallama salima min al igraqi wal ixraaqi Muusa ak Ibrahima ba ñu fabee seen bopp jox seen borom ba dootuñu xas dootuñu seppantal dootuñu tëral ay plan dootuñu seet lu leen tax a mucc wala dara wala yenn pexe Muusa mucc na ci lakk ndax bi mu bàyyee bopp nag borom suñu borom daf ko ne dóoraleet wi ci géej gi ndax booba Firawna ngi ci gannaawam géej gaa ngi ci kanamam amul fu mu jaar waaye bi nga xamee ne falammaa taraa al-jamaa'aani qaala ashaabu Muusaa innaa lamudrakuuna ñun àndaloon dañu ko ñun kat Firawna da ngeen ñu jot moo armée wi kallaa inna ma'iya rabbii sayahdini wala ne déedéet maa ngi ànd ak sama borom te dana ma jaarale yoonu mucc yoonu jub nga xam ne bon si borom rek la gis noonu mu joxe bopp boromam si borom ñu sën na ko ci la Ibrahima itam waxtu ba nga xam ne def nañ ko ca catapulte bi bañ ko defee ca mbaq ga ba di ko sànni ñu jëm ca kàmb ga nga xam ne safara wi gannaaw lu dox digganteem ak asamaan daanu ca bi Jibril feeñoo ko dogale ko ne ko ñaanal mu ne ko déedéet suñu borom xam na sama mbir mu ne ko xam na seral safara mu ne ko suñu borom ne ko digal wala yow yaa am sa yërmande bopp mu ne sama yërmande bopp mu ne ko bàyyi naa ak suñu borom xam ne ma te doy ma te xam na li ma nekk jox googee mu jox boromam boppam bàyyi ko boppam moom it loolu musal na ko ci lekk moo tax mu ne Muusa ak Ibrahima bu ñu joxee seen mbir seen borom musal na Muusa ci lakk musal Ibrahima ci lekk kooku nag nga xam ne moo musal Muusa ci lakk musal Ibrahima ci lekk moo musal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu taala anhu ci lakk ci géej ak ci dugub géej kon Muusa alayhi salaatu wa salaam ci xare ci suñu borom yi la xaral na géej gi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu taala anhu ci xare ci suñu borom la sànni woon na deram ci kaw géej gi julli ci bu seet nag léegi ci mbirum julli ndax julli la defoon de ci koo xam ne kenn mosu fa julli du moom te keneen duutu fa julleeti waxoon naa ne jëf wala ren dana ëppee ci fiñ ko defee dana ëppee ca nañ ko defee dana ëppee ca ka ko def dana ëppee itam ca jamono yi ñu ko def dana ëppee itam ca circonstance maanaam ci zuruf yi nga xam ne moo xew ba ñu jëf ko dañu wax ne Seydina Ali radiyallaahu taala anhu bi Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam rañaanee Makka jëm Madina te mu sàngoo mbubbu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam tëdd ci lalam ba nga xam ne ku ko gis defee ne Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam fekk booba arab yi tànn nañu ci giir bu nekk ponkal moo xam ne jox nañ ko jaasi ji gën a ñaw ñu leen ngeen tiñ ko dóorandoo ko kenn ku ci ni bokk ku ci nekk yaa ngi bokk ci beneen xabila maanaam geneen giiru arab bu ko defee Banu Haasim duñ mën a attaqué ndoo giiri arab yëpp bu ko defee dañuy obligé laaj déer ñu jox leen déer ak li nga xam ne kon boobu moom it wal juudu bi nafs saxaayati juudi joxe na boppam ci yoonu yàlla ak Abu Bakar bi nga xam ne itam ca xuntuma tax na Abu Bakar ci ñaari xew-xew yii bi mu joxee bi mu ànd ak Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci xuntuma ak ci xarbul riddati nee ñu ci la rawee góor ñëpp Ali noonu ci bi nga xamee ne teg na boppam ci place Yonent bi ngir lu mën a dal Yonent bi lu ko naroon a dal ko kon jëf li tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf mën nañ leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aju ci nameelu yàlla rek ku ko neex mu yëkkati la ba teg la ci maqaam bu ko neex moom mi ngi aju ci tabeeg yàlla ak coobareem rek waaye jëf ñu ne dañoo jëf ci jamono joo xam ne ku bokkul ak ñoom rek jëfe woo ca ak nañu jëfe woon itam keneen mënu noo jëfe loolu moo tax ma ne kon jëf dana am valeur ci circonstances yi ko jëfe ak jamono yi ko jëfe ak fañ ko jëfe jëf ci boppam di jëf ci gën a rëy mu di julli ndax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na julli moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi ne jaam fu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee jëfam ci suuf di julli nga xam ne kon jëf ji gën a rëy ci jëf yi mu defee ko feneen fu ko geneen mënu la defee def ko si jamono yoo xam ne kenn mënu ko fa defee def ko jëfin woo xam ne keneen dootu ko fa def buñ ko seetee lu dara déwé waar lay doon mu tànn julli kon ci circonstance yooyu ci jamono yooyu Sëñ Tuubaa xëroon na ci julli xër boo xam ne daanaka fu mu toll daan julli buñ dindee géej gi teg fee julli na ba tàyyi foo xam ne kenn mosu faa julli lu dul moom wala kenn xamul boo kenn fu ko julli jullee fa noo xam ne jafe naa jullee
wala mu jullee koo xam ne ku fa kàbbaree sa julli du àgg sopp boobu mu sopp julli ndax li ma waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al-arwaahu junuudun mujannada maa taarafa minha taalafat wa maa tanaakara minha ixtalafat aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam li waxoon am na beneen conférence bi ma ko waxoon si julli ñaari rakkaay xam-xamu munaasaba maanaam xeetoonte ruu yi ca yow ma alastu la suñu borom bindoon ruu yi xeetoonte nga xam ne dañuy xëccante ruu yi gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yi gën a xeetoog moom mooy yi mu gën a xëcc ñu jëm si ciw yi ci gën a bari dañuy ñëw moom lu ñu bëgg ñëw ñoom lu ñu jëf ñëw moom lu ñu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne xubbitu min dunyaakum haadihi aw kama qaala sidna Ali daganal nag nettali xadis ci lu dul alfaas yi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon seen adduna ji ñett lañ ma ci bëggloo misaaloon naa leen lu ci nekk lu tax ak na mu demee ak la ko waral benn bi moo di lit koliñ benn bi moo di ak nisaa fal mu ne nag waaye nag wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati sama seddu li arab di wax seddu bët maanaam sama seddu xol dëgg li ma nekk dëgg moom ñu ngi ko def ci julli yu bëgg gi mu bëgg boromam ak xam gi mu ko xam waxtu mu kàbbaree nga xam ne mu ngi toll ci béréb yoo xam ne ca la gën a jege borom ak li mu koy jege lépp nga xam ne day àgg ca xadara ba nga xam ne xadaratu bëttin boo fa àggee dootoo xam dara xam ngeen ne teewlu si julli ci boppam lu doy waar la teewlu ci julli bu fekkee ne loo ragal gi ci sa kanam boo amul yàqin boo àggul ci xaqul yàqin doo mën a jox xaqu julli ci teewlu na mu waree fekkee ne loo bëgg wala lu rafet mu ngi sa kanam doo mën a jox teewlu julli xaqam bu fekkee ne mbooloo bu bari wala wax ju bari wala yëngu yu bari ñu ngi sa kanam dana jafe nga jox julli xaqam ci teewlu ndax kii jox julli xaqam ci teewlu dara du nekk ci xolam du ay nekkam dootu dégg leneen xelam dootu xalaat leneen ñi nga xam ne noonu la waxee woon nag ñun day lu bon duñ ko xool ci suñuy bët duñ ko déglu ci suñuy nopp duñ ko jëf ci suñuy loxo duñ ko xalaat ci suñu xel teg ca ba ne ki nu may lii nag ci yéen moo ci boolewul jot gi amul jot ndax nekk ci boromam rek waaye sell bu mat googu nga xam ne lépp ba ma ko sell mu doon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba niru ko ruuxam boobu doon niru sot ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa taarafa minha ta'alafat ba nga xam ne dañuy miinante tax fu mu jaaroon mu nil ko yow doxale woon mu yëlee ko am na xisa yu bari ko xam ne bu ñu ko waxee da ngeen di gis ni fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa toll na mu waxee woon ak ni mu niroog moom nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay melo yi tax mu gën a mat bu ñu ko seetee ci njàmbaar rek moo raw ñëpp xare bi lu bu masaan gën a métti ba nga xam ne yéefar yi wër nañ leen ndomb Seydina Ali nee na dañ daan làqu ci moom xam ngeen ne yow ma Xunayn bi nga xamee ne xaju fii te dafa bokkul ak mawdu bi waaye tiisoon na tiis boo xam ne saxaaba yi wane woon nañ gannaaw i'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat summa wallaytum mudbirina moom rek a taxaw nag ana nabiyyu laa kadib xam ne dara mënu koo tiital dañ ko bàyyi nga xam ne dara mënu koo tiital julli googu mu doon jullee ci kaw géej gi julli bi mu doon julli ci kaw géej gi mi nga xam ne noonu la mën a teewloo ci julli goo xam ne bëtam tegewul ci kaw dara déggul dara teewlu ga nga xam ne noonu la mën a teewlu ci gamuy teewlu ci géej gi moo ko raw ndax circonstance bi xam na ne julli gi ci géej gi moo ëpp maqaama jëf na mu gën a néewe waaye gi nga xam ne dafa ma soone giñ ne dana jëf-jëf joo xam ne ci diine du ko bokk kenn waxtu mu koy jëf adduna bépp buñu leen seetee keneen du ko ci jëf bu seet xamuñu bañ jëf lay doon ndax lu mu mën a def bu dee julli bu dee koor bu dee sarx bu dee jàngaat lu mën a doon dana am ci suuf yi am na koo xam ne kii ma ngi koy def te yëgu ko biñ jaaxlee bu dem fekk ci jamono Cheikh Abdul Qadir Jilaani bi ñu ko waxee mu ne nga dem ca Kaaba ga di ko wër rek nga xool boo xam ne kenn nekkul di wër mu wër ñu daal di xam ne loolu dong la mën a jëf te du ko bokkandoo kenn
jëf joo xam ne doomu aadama bi ñu koy jëf te bokkandiku woo ko kenn ci kaw suuf si mooy di gën a màgg ci jëf yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëf joo xam ne du ko bokk ak kenn te am na ci xeeti jaamu yàlla yoo xam ne kenn waru ko caa fekk ni mu daan teree saxaaba yi ñu def wisaal maanaam woor ba ngoon jot nga bañ a dog ba xëdd di jot nga continuer woor bis bi ca tegu teree nañ ko bépp jullit bu mu doon budul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def waru julli yooyu nga xam ne mu ngi ne farata ci yóbbu xëy sax nga xam ne daf ko jagoo maqaama mu yëkkati ko moom moo tax ni nga xam ne noonu la tiime nit yi ci maqaam mu tiime leen koy ci jëf ba jëf loo xam ne keneen du ko jëf sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu moom itam noonu nga xam ne noonu la tiime woon bindeef yi mu àgg ci jëf joo xam ne tout ba mu koy jëf keneen nekkul di ko jëfandoo moom waaye keneen daf ko dul jëf gannaawam keneen jëf ko woon itam di ko jiitu ci li ñu xam al arwaahu junuudun mujannada munasaba boobu ñuy wax maanaam ci xeetu yu askanoo amoon na conférence boo xam ne waxoon nañ ci lu bari ndax xam fànnu boppam la laaloon nañ ci tuuti ci ñaar rakkaay ndar yi génn ko woon nañ ca tuuti ba tey yaatu ñu cër ndax ba tey bu ci nekk day fekk bokkul ak sujet bi ñu war dañuy daal mu ne ñi nga xam ne ba ma Moussa soppee yet wa muy jaan ba mu sànnee yet muy jaan ñoo ñaa gëm ba saa milieu tabaxee yëpp ko or wi ci biir ca suuf si nga xam ne ca la mooy fasu malaayka mi taxawoon nga xam ne suuf si day dund ndax roo gi roo lu mun day dund suuf si nga xam ne ci la fas mi taxawoon di dund mu tibbante ba mu tabaxee yëpp ba góor dee gis ba ca yëkk wi di naññi di dox ñu ne ñi nga xam ne ba Moussa soppee woon yet wa jaan la ñu tuub ndax kéemaan boobu ñooñu bi saa mi yu tabaxee yëkk wi ñu jaamu la lañu ko jaamu kon ngëm gi gën a dëgër mooy ngëm gi taxaw ci xel ak settantal ak xalaat ak jàng ba xam li ngay def nga xam ne comme ulama yi ñoom ci settantal foofu la seen teewlu tole nga xam ne julli gi rek ñaar rakka mën nañ koo julli xamee ci xeeti xam-xam loo xam ne mënul nañoo jàng fukki at duñ ko xam mu des teewlu aarifoona billahi yi muy teewlu gi gën a foor teewlu aarifoona billahi yi mooy di gën a jafe ndax day boole teewlu day boole teewlu ulamaawul aamiloona yooyu ba noppi ak teewlu siddiqoona yi nga xam ne ñooy majaazib yi dañuy boole yooyu yëpp nga xam ne kon saxaaba yi nekk nañ si ñu bari ñoo xam ne waxtu wu ñu taxawee di julli boo paxalee def sotti ko ci seen kaw buñ ko yëg duñ yëg tàngaayu ndox mi nga xam ne moom la leen sotti ak ki nga xam ne dafa tànkoom dafa doon metti bañ war koo dagg te doom ji ne booba xam ne xamuñu anesthésie doom ji ne bu ngeen bàyyee ba muy julli daañ ko mën a cor dana daanu waaye du yëg métti bi ndax du yëgati waxtu mu taxalee yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daan lu mat kilomètre wala ñaari kilomètre nga dégg ni dënn bi baxee buy julli ndax ragal gi mu ragal yàlla xam gi mu ko xam xam ne kon ñeenti xeeti teewlu julli yooyu lenn lu ci manqué rek Sëñ Tuubaa dootu jàppe boppam ne àgg na ci xaqul yaqin ndax tubaab bi ci boppam ak géej gi ak safara la yemale Seydina Ali nee na law samadat zarratu min alxaqi amaama jabalin min albaatili la azaalathu benn pepp zarra ci alxaq li ñuy wax dëgg li ñu tudde dëgg ci tasawuf mu di ci suñu borom benn pepp zarra ba ca gën a néew buñ ko tegoon ci kaw doj bi gën a dëgër montagne bi gën a wow mu dindi ko te kon xaqul yaqin ci loolu bi nekkoon ci Sëñ Tuubaa moo ëpp doole géej gi ëpp doole bato bi ëpp doole der bu ëpp doole leneen bu mën a doon law samadat zarratun min alxaqi amaama jabalin min albaatili la azaalathu kon alxaq mooy dëgg wala fi dañuy wax ne doole mën dëgg amoon na asgarante ñi naan kay dëgg mën doole daal di joxe ay misaal dina dëgg mën doole ñi ne leen déedéet doole mën dëgg de moom lañ mën a wax ñii ne kay ndax dëgg bu doole mënuñ woon ñenn ñi joxe misaal ne lu tax Seydina Xuseynu waroon a nekk xalifa doole tax ba nekku ko naa ñooñu jum nañu ndax misaal mi muy jël jubul Seydina Xuseynu li woon waxoon na moo war a nekk xalifa te Rasul sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al xilaafatu ba'di 40 sana te mu ngi yem ci bàyyam Seydina Ali ñaareel bi Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu bi ñu ko reyee bi ñu daggee bopp bi bi ñu ko indee def ko ci benn tableau teg ko ci kanamu Yazid ibnu Muawiya nee ñu dafa ne laqad utiya haada min qibali fiqhihi ka annahu lam yaqra qawlahu taala qul illahumma malika al-mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi daf ne nekk jàngul li suñu borom wax ne
yow mi moom nguur gi yow suñu borom wax ko da ngay jox nguur ku la soob da ngay teral ku la soob di teddagal ku la soob di jëlee nguur gi ci ku la soob waaye waxul ne da ngay jox nguur ki gën waxul ne da ngay jox nguur ki gën a jege yonent bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee ñeent ñi nga xam ne nekk nañu xalifa ñëpp ki ku ko ci gën a sori ci askan moo njëkk a nekk xalifa bu mu fi jógee gannaaw moom ka ko ci gën a soreeti nekk xalifa boobu mu agsi ci Aliou mi ko gën a jege te moo ko mucc moo ci mujj te Aliou keneen ku gën a jege yonent baa ngi foon mu di Abbas te Abbas mosul nekk xalifa kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li tax bu bàyyi woon noonu xilaafa bi xam na ko jullit ñi ummati laa tajtami'u ala dalalatin waaye nag boobu argument waaye li tax li ñu ñaari niveau la ñu naan doole mën dëgg dañu gis ne ñaar dañuy layoo kii am dëgg ba noppi kii am xaalis wala mu am ñu ànd ak moom ñu yeyal ko jox ko dëgg bi loolu rek la ñuy wax ne doole mën dëgg maanaam loolu mooy niveau bi nga xam ne xale yi tuuti yeeg ñu jàngul ñëpp kooku la seen niveau boobu waaye ñu naan dëgg man doole ci niveau bu gën a kawe boobu moo dee dëkk dara mun koo randal te doole dana randu dana seey dana dee dana jeex dana yem te dëgg moom bu adduna dëkk buñ fi wàccoon dëgg ji dem topp ca lay dëgg yi moom du lañ mukk ba saa di taxaw dëgg mooy dëgg rek dara mun koo randal loolu lañ jublu ci dëgg man doole kay waaye ñu ci nekk la ñu wax maanaawu nag alquran dafa ne wa ardullahi waasi'atun innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin wa ardullahi waasi'atun moom pour amatu naa fi la jullit ñëpp képp koo xam ni ci fii mënuloo fee doxal sa diine na mu ware nga dem fee képp koo xam ne mënuloo jullee fii nga dem jullee ji fee ndax suuf sépp defal nañ ma ko mu di jullikaay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye géej gépp defal nañ ko mu di jullikaay waaye ngir lan du ngir ñëpp de xanaa ngir ñu mel ne sëñ Tuubaa bu amee ñi ko waxee woon rek ne wa sabruka faaqa sabra nnaas xatta samawtu bihi ila ala almaqaami maam Seex ko waxoon yow sëñ Tuubaa sa muñ gi kawe na mu nit ñi ba suñu borom jëkkati la ci daraja ji joo xam ne mooy gën jaatooy daraja yi waaye wa sabruka faaqa sabra nnaas xatta samawtu bihi ila ala almaqaami sabru nag gannaaw inna allaha ma as-saabiriina sëñ Tuubaa yi gannaaw yooyu moom mooy li ñu dimoon ci ay jikkoom yëpp lenn ci nga xam ne rek bu doon loolu rek mu doy tudd nañu ñeent yoo xam ne lenn lu ci nekk rek doyoon na sëkk pour ngi mu mën a julli ci kaw géej gi te dana teewlu gi gën a mat ci teewlu yi muñ googu nag innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin ndax muñ bi nga xam ne moom la muñ dafa am lu ko gën a difi ba mu dem kawe muñ nit ñi xam gu mu xam suñu boromam xam gu mu xam boromam xam asmaa yi ndax fekkere tur yàlla yi asmaa yi ndax suñu borom sifaat yi asmaa ak zaat yi benn bu ci nekk ci jaam ñi dafa am ay askanante yi ñuy xeetool ak kenn ku ci nekk foo ca toll ak sa xeeti xam-xam ak sa xeeti may melo yooyu ñëpp nag yi suñu borom melo wa tabaraka wa taala day feeñ ci jaam bu ko jaamu ba àgg ci fana nga xam ne jeex nga ci suñu borom da ngay am ci meloom yooyu ay meloom mooy fa aataaka alxayaata min xayaatihi daf lay jox ak dund ci dundam ji li sëñ Tuubaa ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan allaahi wa raafatu min raafatihi wal ilma min ilmihi wa kullu cheyin min hadihi al ashyaa allati hiya mamduuxatun wallati taliqu bihi abrasaha sifatan min nafsihi yooyu yëpp benn bu ci nekk nga xam ne leer na ci xeeti leeri suñu borom yi suñu borom tabaraka wa taala dafa sant jaam yi ñu melowoo meloom yëpp lu ci dul kibriyaa u rëy moo tax ñu naan ku naan suñu borom jox na ko kun nax na boppam dañoo xamul lu ñu wax kun gi suñu borom amee muróowul ak kun ji doomu aadama amee gi muy jox doomu aadama ndax xayaat dund gi suñu borom di dund muróowul ak dund doomu aadama gi mela suñu borom yëpp bu ñu nee samiun basirun suñu borom aji dégg la doomu aadama day dégg basirun aji gis la doomu aadama day gis bu ñu nee itam aji tabe la doomu aadama day tabe melo wu melo ko doomu aadama melo na ko waaye nag melee duñu benn moo tax kun itam bu jaam ne suñu borom jox na ko kun te la mu wax mu xam ko ña ko xamul buñ ko weddee weesu na réer weesu na fit wu rëy ak ndox la ndax nit ki ne nga xam li mu xam ba noppi xam li muy wax soog a mën a weddi li muy wax waaye fekk àgguna fa àgg mosuloo la mu mot ndax suukar bu ma ko mosoo ni mënu ma laa misaal ba nga xam tef ko ak suukar
mën naa ne la suukar neex na waaye yow mosula mos suukar mosuloo koo gis na ma la koy xamale mënu la nekk waaye boo ko mosee nag xam ki ko mos nag ba wax li mu mos moom yow mi ko mosul ana loo ca waxe kun am na jaam ñi ko suñu borom jox kun nekkal fa yakun mu nekk ñàkk xam nag waaye nag ku dul aarif billaahi xamuloo nu mu demee li Sëñ Tuubaa wax ne suñu borom ku xamul ne jëmmam jee demee ak na mu mel warul doo mën a xam ànd gi ànd ak dundee gi ne inna allaha ma'ana inna allaha ma'a saabiriina ma yakun min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min daalika wala akthara illaa huwa ma'ahum maa yooyu yëpp nga xam ne suñu borom wax ne ko ne ànd na ko jaam yi nekkiin wa ku xamul lu jëmmi suñu borom jee demee mënu loo xam nekkiin wa na mu demee te wax ci tawhiid ak ci mel noonu day léeg ci gëm te da tax nit ki balaa dee ngëmam dañ naka noonu weddi gaa yi yàlla yi seen i wax la ñu wax ñu xam ko mu leer leen seen digg ak seen borom ñu wax ko nga weddi ko te xamuloo ko dana waral mujj bu ñaaw astalaam waliyaadu billah mooy ñu waxoon majaazib yi nga xam ne seen xeetu teewlu si jullit ak al ittibaa mooy tànn nit koo xam ne benn sax yéefar la woon wala jullit bu sàggan la woon suñu borom ci benn guddi wala ci benn jamono wala ci benn saa suñu borom yëkkati ko ba teg ko ci daraja ji kawe joo xam ne ay jaamu nañu yàlla ay atta ak guñu fa mën nañ koy joxe misaal yu bari Hind bint Utba Hind soxna yaay Muawiya soxna Abu Sufyaan moo mere woon Seydina Hamza radiyallahu taala anhu ba ngéejoo di ko rey nga xam ne Umayya ibn Xalaf moo moomoon jaam bi nga xam ne moom la ñuy wax Wahashi mooy Habshi bi nga xam ne li ñuy wax lance wala xirba daf ko mënoon a sànni ba nga xam ne mu sànni bañ a jam jafe na lool ñu seet nag Hamza ni mu jàmbaaree lan lañ ko mën a reyee ñu xam ne ku taxaw ci kanamam mu rey la nan lañ ko mën a reyee ñu ne daal nañ seet waa ji nga xam ne daf koy dàll lu sori te bu ko sànnee du mooy te fu mu daal rek day dugg ba sar mu di Wahashi ibnu Xalaf ne Wahashi soo reyee Hamza gore nga moomatuma la jamal ba yàlla naa la Wahashi bi mu reyee Sayyidina Hamza bi nga xam ne Sayyidina Hamza bi nga xam ne moo reyoon bàyyi Hind ak bàyyam bu ndaw ak rakkam wala magam bi nga xam ne mooy Walid ibnu Utba moom Sayyidina Hamza moo rey Utba ak Rabia la woon ak Walid bi nga xam ne moom rey na Utba Aliyun rey Walid ñu dikk fekk Ubaydatu bnul Xaaris ak kenn ku ci nekk dóor sa morom jaasi ba gaañu ko ñu ñëw sotle ko ndax ñett ñi lañ tànn ñu war a xeex ak ñett ñi kon bu ñaar ñi pare ci seen xirnu mën nañoo ñëw sotle ci des rey ko ñoom ñaar ñi fa dee indi nag tax loolu mu bañe ko Seydina Hamza ba bi mu dikkee fekk ñu rey ko mu xotti biir bi loqi res bi di ko yëy bi ñu koy yëy nag am na ci deret si ngeen soxar rek am na ci deret Seydina Hamza lu jàll ci biiram moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom bañ na nee na du boole ci biiru Hind bi safara ak dereti Hamza Hind nga xam ne looloo ko sowe ba mu mujj tuub bokk ci saxaaba yi Umayr ibn Wahb moom itam noonu rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxaw ne jóg xisa bi mënu ma ko fee nettali naka doon Seydina Umar moom it reyoon yonent bi ko taxaw jóg ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga mujj tuub Seydina Umar radiyallahu taala anhu jógoon ngir rey yonent bi suñu borom ci dogalam ci bis boobu mu boole ko ci saxaaba yi mu dem ba nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wéyee Seydina Abubakar ne mooy ci gën ci jullit ñi te rey yonent bi ko taxaw ne jóg suñu borom defal loolu mooy ittibaa mooy loolu le Umar lu wax moom du même chose moom itam lu mel noonu la xam ne kon suñu borom tabaaraka wa taala ci gis bu moom day def lu ko soob rek fekk jàmm boo xam ne noonu suñu borom dañ ko boole woon ci noon yi mu xëcc ko ba mu bokk ci soppe yi ku gën a jege ci jamono bu gàtt ci diggante bu gàtt loolu lépp noonu ko doon delloo ci sañ-sañu yàlla ak kàttanam ak jëfam lu ko soob jëfandikoom ci jaam ñi lu ko soob waaye jaam ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoon wi di dem am nañu ay jaar-jaar yoo xam ne ak njàmbaar ak ngëm bu mat ak jikko yu rafet ak dooxaat bi mukk ak fit moo la cay jàllale moo la cay àggale kon boobu nga xam ne si di leen fa
ak jamono jëm ca jullee ak la xewoon ak fañ ko jëmee woon ak ñi ko woon ñëpp nga xam ne gis fa kenn koo xam ne ku ci di yàlla la loolu yëpp teewul mu jullee mu def sa jëf jooju rek lu doy lu kéemaan la fekkoon na nag muy ku xel ci julli ba nga xam ne doy na waar ngir jege gi mu jege suñu borom bi ma ko waxee woon rek nga xam ne day ñett li ko suñu borom ci julli bi nga xam ne amal ko waxtu bépp waxtu mu dagane julli rek mu ngi ci julli ñi nga xam ne gaa ñi nga xam ne dañoo sopp suñu borom ak ci isku boobu ma waxoon buñ leen waroon àjjare mu muslu ca maanaam sopp gi sopp suñu borom di ko tokkamtiku moo gën a neex ci ñoom àjjana ba nga xam ne buñ doxale woon seen diggante àjjana seen diggante ak seen borom ñu musloo ci àjjana ndax dañ koy jàppee natt la bu dox seen diggante ak seen borom te jaru ko julli boobu moom julli nag ci koo xam ne ci musul julli dafay yokk rëyaayu julli gi ndax bi aadama aada day wàññi coonoom di wàññi ab teewloom bu fekkee ne béréb bi yàgg nga fee toog boo fi toogee la nga fi daal ñu yëpp benn mu ci tuuranke wala ci yéem béréb bi wala ci rafetaayam lu mu mën a doon dana wàññi ko ndax miin gi ko miin nag ci boppam xijaab la maanaam kiiraay la goo xam ne day wàññi mushahada bi maanaam basiratul qalb bi nga xam ne moo nekk ci xol bi ci gis ci béréb bi miin gi nga ko miin dana ko wàññi xam ne kon loolu tax lu tasawuf ñi ci gën a bari tam moon wëndeelu li ñu tuddee siyaaxa dem ci béréb yi ñu miinul tuuranke fa faral nañ koy misaal ni ñu waxee ne boo demoon ba Makka yow mi fa dëkkul di wër kaaba gi sa wër kaaba gi moo ëpp tuyaaba julli ak li julli poor lépp waaye ña fa dëkk julli ëpp tuyaaba si ñoom di wër kaaba gi ndax miin gi ñu miin kaaba gi ba aada woo ko nga xam ne kon béréb boo xam ne miin loo ko bësuloo faa dem béréb rawatina béréb boo xam ne nit du fa taxaw nit di ca dox nga lalte sa del di julli gën jaamati tumuranke ba tey béréb bi tumuranke na ko ci yow ba tey bokk na ci da nga xam ne mooy gën a rëy si dàq miin googu taxoon yoon ci yàlla Daawuda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci koor mooy kooru Daawuda daf daan woor fan bàyyi fan ndax buggule tàmm koor gi ba nga xam ne tàmm na ko ba dootu ci am métit coono dootu yëpp mar wi ak xiif bi mu bañ a tàmm loolu bëgg waxtu wooree rek koor gi bees ci moom ba gën a metti loolu moo tax Sidna Ali daan wax ne bokk na ci yim sopp koor ci bis bu tàng mu woor ko te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan jëf bokk na ci yi gën ci jëf ji jëf joo xam ne joo teg sa bakkan mu tiis ko nga xam ne da nga see am naqar wala métit ba tax ne yonent Yàlla Daawuda daan woore noonu le ndax wattandiku kiiraay googu nga xam ne mooy kiiraayal ñiin ba aadama bi sax lu mu yéeme boo dëkkee ak moom jaxasoo moom gis ko mu mel ne yow ci lépp dana tax nga gën koo yàq tuuti dana tax nga gën koo miin dana tax wet da nga ko weboon mën naa wàññi ko ñoom nag day fekk ne tumuranke gi day dolli ci loo xam ne matoon na ba noppi du nekk loo xam ne lii day nekk kamaliya déedéet day ëpp kamaliya daf koy yokk daf koy tegu naka noonu sidqu nag dafa sidqu fi iraada fi dafa bokk ci maqaama yi nga xam ne mooy àggali ci as-siddiqiyatul uzma dafa nag day bëgg sabab yi sabab dootu am bi Sidna Abubakar tawatee ñu ne ko nañ la seetali docteur bi mu ne docteur bi kat moom a teg jàngoro ji ñu ne ko docteur bi la teg jàngoro ji mooy kan maanaam suñu borom moo ko feebaral te suñu borom moo koy faj mooy docteur bi koy faj moo ko teg jàngoro ji nga xam ne kon gisatul sabab liy wéral gisatul sabab lu mu gis yàlla pour moom ni ko sëñ Cheikh wax noonu léegi rek safara lekkewul yàllaay lekke ndox labelul yàllaay label xiif boo ko defee lekk nga suur ñam suuradu de yàlla la suural loolu te yu bari àjjana ci Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi bi nga xamee ne mu ngi werante benn philosophe ba xamal ko ne ko sabab yooyu aadale la suñu borom li suñu borom doxalee suñu digganteeg moom ngir muy ay kiiraay ngir ñu mën a tëral sharia waaye ay aada dong la waaye waralul dara mu ne ko ba fii mu ne kon safara yow ni nga ko gisee lakkewul yàllaay lakke mu ne ko safara lakkewul yàllaay lakke mu ne ko ndax mën nga ma ko prouver mu ne ko waaw Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi daal di rocci secret bi nekk ci safara maanaam ndigal gi suñu borom defoon safara mu war a lakkee mu ñaan suñu borom mu dindi ndigal loolale mu daal di fab ñaari loxoom tibb safara wi sotti ko ci yéreem ëmb ko yàlla mbub mi ne ko tegal sa loxo ci xal yi mu teg loxoom ci xal yi mu ne ko jeqil mu jeqi yëgul dara lu tàng
mu ne ko safara ngoog du lakke yàllaay lakke dal di sottiwaat ca furno ba xale ya ne ko teg ci sa loxo léegi bi nga xam ne loxo philosophe bi jug na xam ne rek mu xeeñ ji mu yëg tàngaay wi foofu la philosophe ba tuube tawfiq nag bokk na ci nga dajeeg lenn ci gaa yi mel noonu wala ñu xaw a mel noonu bu ko defee dootoo am sikki sàkk mukk mooy di sëñ wax ne wala liya adilatu tasrihi li sidqihi wa diini sahihi ndax bari na loo fekkee ñu di ko werante wala ñu di ko sikki sàkk yow mi suñu borom def nga fekke woon jëf sangam wala nga gisoon nit sangam wala nga gisoon jëfam doo sikki sàkk mukk yow bu adduna bépp ne woon lii am rit yow doo ci sikki sàkk mukk kon wala liya adilatu tasrihi li sidqihi wa diini sahihi tawfiq la am ñi nga xam ne dajee ñoom kon tawfiq la philosophe boobu nga xam ne suñu borom def na mu dajee Muhyiddin Arabi ba mu woon ko loolu moom bu ko jógee théorie yooyu yëpp dootu si gëm dara da daal di xam rek ne am na leneen lu am lu bokk la ñu ne ñuy waxtaane ak li ñuy gis ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ne mbaggum gàtt maanaam xar la gënoon bëgg ci yàpp benn bis Abu Hurayra wala Abu Darra fàtte naa kan la fi ñu tooñ di gàtt di togg yàpp yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ma mbagg mi xam nga nu mu tuddati fii xoma palaat bi jox ma mbaggu gàtt bi mu seppi benn mbagg jox ko mu lekk ba noppi ne ko jox ma beneen mu seppi beneen mbagg jox ko mu lekk ba noppi ne ko jox ma beneen mu ne ko ah gàtt kat ñaari yi lay am mu ne ko ma ne soo mot woon da nga may jox rek di ma jox rek di ma jox rek loolu moo waral ne kon secret yi nga xam ne su borom nit bu ne ko jaam ñi xamal ko leen nag ci ñoom nga xam ne waruñu koo waxtaane waruñu koo feeñal lu dul ñu feeñal ci tuuti ci ndigal tax na ñu rëy ci gaa yi yàlla yi ñu bari su bari misaal yu bari joxe nañ ko ba tey Suhrawardi dañ koo rey Alxallaaj ñëpp ñu leen reyee ñu ngi ko tëral ci sharia ron lay nekk li ne dafa amoon ci Espagne nga ne Espagne jullit ñi moom lañ ko ñetti téeméeri at ak juróom-ñetti téeméeri at ba nga xam ne seen dund jaxasoo naag dundu espagnol yi ba léegi boo demee fekk fa asaay maanaam jeexiti l'islam prestige yi ndax yàggaay gi ñu fa yàgg waaye xam ngeen ne ni ñu fare l'islam bi nga xamee ne nangu nañ seen bopp ni ñu fare l'islam ci réew moomu rek moo di condition yi ñu leen joxoon ku bëgg a nekk jullit te nangu bàyyi l'islam nu nga génn dëkk bi nu nga génn réew mi waaye doo yóbbu dara say alal say kër say tool sa lépp da nga ko fi bàyyi benn gëléem lañ lay jox ak looy dundee ba àgg Maroc fekkee ne nangu ngaa bàyyi lislaam ji nag nga toog moom sa lépp noonu la ñuy def amul juróom fukki at benn jullit taxawatu fa waaye di nga xam ne nag benn borom xam-xam la doon jàngkat bu mag ak benn wàlliyu ñi nga xam ne suñu borom dana leen faral di boole ci jamono du kii wax kii di ko waxtu woo xamee ne rek wàlliyu bi santaane na nag benn taalibeem ne ko na nga yéene wax jullit ñu ne leen nangam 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 bu jaaree ci kër wàlli kër alim ba rek mu delloo ko ne ko lu mu la wax loolu rek ne ko waaye dellul bàyyi li ngay wax wala mu ne ko loolu kay dara loolu moom ñëpp xam ne ko yàlla ko wax ba xatal ko ndax nit ñi moom alim bi la ñuy gën a gëm moom la ñuy gën a gaaw a gëm ndax li muy wax dañ koy xam wàlli bu ku amul tawfiq doo ko mën a gëm ba nga xam ne xat na fa nag bay génn dëkk ba di dem lenn ci taalibe yi da ko yow maqaam mi nga am ci yàlla boo ñaanoon yàlla rek kii dee nga toog noppal moo gën di génn réew mi mu ne ko yi bi ma daataan doogo ci génn réew mi damaa ñëw xolam ba xam ne li muy wax lépp dëgg la ci moom dimbali sharia rek ngir yàlla ak yonent bi moo tax mu di ko wax waaye bu dara ci ngistal wala dara ci kañaan wala dara ci contre ma newoon ci xolam bu ma ko ñaanee suñu borom dana ko nangu dana ko alag waaye su ma bu ma ko ñaanee suñu borom du ko nangu ndax ku sellal la muy def xam ne kon jullit bi ixlaas boobu mooy gën a am solo ci mbiram ixlaas nag nu mu gën a mate moo la gën a jegeel àgg waaye du tax nga dal àgg ci bopp alors da ko ñu wax Ata al-Xurasaani bu ñu julli nee na ab jaam du sujjóot benn sujjóot ci kaw suuf ci benn pàkk lu nga xam ne yomal xiyaam pàkk boobu dana jóg taxaw seedeel ko jaamu yàlla boobu mu jaamu yàlla te daañ ko bis buy dee daañ ko bindal jaamu yàlla boobu mu jaamu yàlla ci mbooleem pàkk suuf yi it bu mu ci jaamu yàlla Anas ibnu Maalik nee na amul benn pàkk ci kaw suuf boo xam ne gën a koy tudd yàlla ci junne wala ci kar li nga xam ne béréb boobee mu ngi puukareeg yeneen béréb yi nga xam ne kenn julliwu fa xam ngeen ni ma waxoon ne wërsëgu tawfiq
ci baatin su borom daf ko séddale ni nga ko séddalee jëmm yi da ko séddalee béréb yi noonu la ko séddalee itam jamono yi waxtu yi ni mu séddalee barke bi ak ragal yàlla bi ak salaax bi ba béréb yi suuf yi ñi mu def leen ay jàkka ñi mu def leen dëkkuwaay nit yàlla ñi mu def leen jàngukaay alquran ñi mu def leen jaayukaayu sàngara ñi mu def leen mooyukaayu yàlla ñi mu def leen ay marché noonu la lépp demee nanga moom kon pàkk boobu noonu lay tuukaree de ci kanam pàkk yi ci des yëpp te fu mu toll day bég ngir tudd yàlla boobu ñu ko tudd nga xam ne kon gannaaw doomu aadama moom lépp ba koy seedeel pàkk suuf yëpp kon te julli di gën jàmm ak di jaamu yi bu fekkee suuf yi ñu ngi seede géej gi keroog ana ku muy seedeel julli bu keroogee pàkki suuf yi di seede ak di sabba ak di puukarewu ci julli gu ñu julli ci seen kaw bu keroog géej bi ku leen xam ci nga kon dana ko seedeel te dama puukaree ci jëppam mu ne kon béréb boo xam ne doomu aadama julli dafa béréb booba du dañ di julli ci moom ba yawmal qiyaam xam ngeen ne julli béréb xam ngeen ne lépp loo xam ne amul bakkan amul xel lu xam suñu borom la wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiihahum lépp loo xam ne du luñ dund xam na yàlla te mu ngi sàbbal suñu borom nit nag doomu aadama suñu borom daf ko sàkkeel xel wan ko sabab yi wan ko bànneex yi ak naqar yi looloo dox digganteem mu daal def maanaam muy xel lu ko xelam jox lay nangu lu ko xelam joxul mu dàq loola loolu moo ko tee xam yàlla mooy kiiraay bi dox digganteem ak yàlla waaye doomu aadama ci boppam mboolem cëri boppam yi ba yaramam lépp lu ci dul xolam même bu dee yéefar lu ci dul xolam day sàbbaal suñu borom fu mu toll ndax lu ñu bind la te da way mun séyal dugg na ci illaa yusabbihu bihamdihi waaye xolam moom du sàbbaa mu feeg nit ki tuubul feeg mu ngi nekk yéefar fonk suñu borom fonk julli moo tax mu ne képp koo xam ne tabax nga jàkka lu njàkk sa tuuti doonte mu ngi toll ne kaafum te tax ñuy wax përëntaan xataan ñu tabax kër ci àjjana nit ki mën na man de xanaa kër yi ñu tabaxal ci àjjana bari na di daw àjjana moom ki ci gën a tuut la dana ci am lu mu toll ne adduna wala lu toll bala ngay liggéey ba ñu tabaxal la adduna ba mu fees dana bari rawatina nag loolu misaal la waaye àjjana gannaaw moom lu spirituel la moo ëpp adduna fanweeri junni yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yahud daf ko mas ne waaw alquran dafa ne wa jannatun arduha samaawaati wal ardu bi ne ka ardi samaa'i wal ardi gannaaw boo fekkee ne àjjana moom mu ngi yaatoo ne asamaan yeeg suuf yi waaw kon safara moom fu muy ne mu ne ko xay bu guddee sa fu bëccëg bi nekk mooy bépp ci boppam amatul distance amatul réel tuutaay amatul yow ba xiyam li ñu wax adduna bii dafa nekk monde de dimension yooyu day dàqu ndax ruux moom xamewul lu sori ak lu jege seetal ci boo doon gént rek yow li sa bët di gis boo xamee ne nelawoo mën ngay gént dem fu sori foo xam ne boo doon dem avion nga fay demee wala nga seet sax xel Amérique fa nga fa jaar la nga fa gis France Indochine yëpp sa xel daal day mën a dem ba wëri ko xel nag nit ki nekk ci àjjana gannaaw moo raw malaayika ci xeet nekkin wu yéeme nga xam ne mën na am junni àjjana ji ci nekk junni soxna nekk ca mu nekk ndoog soxna yëpp ci benn xeet yi ba te benn bu ci nekk dana mel ci moom ne kenn ku nekk yow kenn la nekkal kenn ku nekk lu ci des de ci li kéemaani suñ bi rek la jëm mën naa yaakaar ne bu fekkee ne gis naa léegi ñuy indi lu mel ne ay laaj mën nañ cee jublu kon bu wax ko jot wa taala wa barakaatu ñu ngi ziyaare ci sëriñ bi di màggal suñu ustaas bi sëriñ Sambay di fàttaliku la ma waxoon ca bopp xasida googu ma ko woyoon kon ne yaa taalibal ilmi laa tarxal ilal hindi
wala li siinin wala shaamin lizi zandi in kaana fi baynina shambay hawa rutaban wa sudadan wa tuqan janbahu kal ghindi faqad tasawwafa ba'da al fiqhi man akasat umuruhu qad tasabba lil alil fardi ba mu daataan jeex ma ñaanal ko ñaan yu bari sëriñ Sam nga jéggal ma am ñaari question bu njëkk bi mooy dama gis ci téere boobu mën naa wax ne yow laa mos a dégg nga tudd ko topp naa téere bi fukki at doog koo am ci benn nar gànnaar bu demoon gànnaar wàcc ko fi muy Lataa'iful Minan Cheikh Duwaab Sha'rani dama gis ci biir lu ma jaaxal lool muy Cheikh Abul Abbas al Mursi amoon genn gan bu guddi jotee mu xool ci xaraafal gis gan gi di jëflanteeg soxnaam ba suba jotee mu di ko gunge ci bañ tolloo ci dex gi wala ci géej gi di ko gan gi tàggoo di waaxu ci kaw ndox mi di dem mu ne ko mu gestu ko mu ne ko waaw lii nag ak loola nag mu ne ko loola sama jëfa lii ak mayama foofu nag ma bëgg a laaj ndax kon nit day àgg ci dëgër ci jaamu yàlla ba genn mooy yàlla bu gaar du dox diggante ma xaritoo gi mu xaritoog boroomam wala déet loolu mooy question bi ñaareelu question bi mooy gis naa ci awaariful maarif Zunnun al Misri yebal ndaw ci Abu Yazid al Bustami mel ni lu ko doon yedd ci nelaw guddi Abu Yazid ne ko góor dëgg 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 day nelaw guddi bu xëyee àgg ci àggukaay ba fa gaañ a jëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Sam Baye demeure une figure majeure de l'intellectualité islamique contemporaine, reconnue pour son érudition remarquable et sa capacité à rendre accessibles les dimensions les plus subtiles du savoir religieux. En tant qu'islamologue, il s'est distingué par une compréhension profonde des textes fondateurs, offrant une lecture nuancée qui inspire autant les initiés que les chercheurs. Son travail de traducteur, rigoureux et sensible, témoigne de sa volonté de transmettre fidèlement l'esprit des écrits classiques tout en les rendant intelligibles pour un public moderne en quête de repères. Conférencier recherché, il savait conjuguer maîtrise académique et dimension spirituelle, créant un pont entre connaissance, foi et pratique quotidienne. L'héritage qu'il laisse dépasse largement ses interventions publiques. C'est un legs moral, une manière d'approcher la religion avec lucidité, humilité et profondeur. Sa pédagogie reposait sur la clarté, la méthode, mais aussi sur une présence intérieure qui donnait à ses paroles une résonance singulière. À travers ses explications du Coran, de la tradition prophétique et des grands textes de la spiritualité musulmane, il a contribué à éclairer des générations d'étudiants, de disciples et d'auditeurs. Sa pensée n'était pas figée. Elle évoluait avec les besoins de son époque, cherchant toujours à replacer l'humain au centre du projet spirituel. Pour beaucoup, Serigne Sam Baye représente un modèle d'équilibre entre science et conscience, savoir et sagesse. Sa voix continue de porter, non seulement grâce à ses enseignements, mais aussi grâce à l'exemple d'intégrité qu'il incarnait. Il demeure une source d'inspiration pour celles et ceux qui aspirent à unir connaissance authentique et élévation intérieure.